فوق في خارج الدوب نبدي شغل دوري وا شغل دوري وا لبدينا با لبدينا با
churai tu kata tipa jibulu ya burel sa asama bi khikha koy tas baka bu ñew jarulu das te ker ta ngoy jop tu ne ko nam na be sey sey ngay xam lu jëg yow da ngal fi ci fen ni xam la ci sey yel ne xal ko ci bir ne ko wa ni yow da ngal fi ci fen ni xam la ci sey yel ne xal ko ci bir ne ko wa ni ko li ne ko na ra
waaw loolo neex waaw waaw li neex ba dee vivi fa nga lembal rek li neex nga bëgguñu ko xaj legi li dafa neex nga bëgguñu ko xaj jeex na bu doyé doli nay doli bo dolé dina ma gënal bu doy ñu doli su uppé ñu yok nañ doli li mënul upp nañ doli Aïcha, nous déglou à Viviane. On vous rappelle que vous êtes en train de suivre sur Saint-TV, plateau spécial 2 janvier, en tchèque Viviane Chidit, sur Saint-TV, la chaîne leader, chaîne Bilen Gunnel. Aïcha Viviane, bonjour dans les Nujal. Vivi, hey, ma
Thank you.
You're not the only one.
I'm gonna go to the hospital.